mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. Luis Abinader président de la République de Dominica moom lim xamle mooy pare nañ ñoom pour abal États-Unis seen jaww ji ñu mën ci def seen opération yi ñuy wéyal ci Caribbean bi pour mun a xeex cartel drogue yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy xeex. San Isidro Airbus mooy benn camp militaire la ak Los America International aéroport boobu lañ pare pour jox ko États-Unis mu jëfandikoo ko ci diir bi nga xam ne mu ngi def liggéeyam bii nii bokk na ci liñ fay def nag mooy logistique opérationnel bi fa lay nekk fa la ñuy tamit jëlee carburant bi nga xam ne avion yi naaw moom la ñuy def équipement transport bi ak personnel technique bi ñooñu ñoo fay nekk mu ngi ko doon xamle bi fa Pete Hegseth demee ca San Domingo démb biñ doon def conférence de presse la ko wax foofa États-Unis nag ci fàttali bi mu commencé mbir yi mu ngi bëgg a yàgg daanaka ba lu tolloog 20 bateau yoo xam ne ni génn nañ foofu ci mer géej gi tiré nañ leen ay roquettes ba 83 personnes dee ci li président bi xamle nag mooy dañoo bëgg a gën a yokk seen kaaraange ci jaww ji ak ci géej gi loolu lañ bëgg te itam wax na ne barab bi nga xam ne mooy foofu seen équipe force armée bi ñoom ñoo koy continuer nag di ko maintenir maanaam dañ fay nekk ak ñoom di fa liggéey kii di Hegseth nga xam ne moo jiite armée bu États-Unis moom it dëggal na ko wane na ne xeex bi nga xam ne ci lañ nekk Dominique dafa bokk si ñu ci wàll si rek pour dimbale États-Unis ci loolu ñu nekk mais ñu ngi ciy ut yeneen partenaires yoo xam ne peut-être danañ ñëw dimbale leen si pour ñu mën a xeex loolu kii di Maria Salazar journaliste la en même temps républicain la politique la mu ngi bokk ci chambre de représentative bu États-Unis moom li mu wax mooy États-Unis dafa war a songu kii di Venezuela ndax compagnie américain yi mag yi nga xam ne ñu ngi foofu mën a jot ci pétrole bi moom noonu la ko waxee jot ci pétrole bi parce que Venezuela la fa nekk ci pétrole dafa jéggi dayo daanaka war na toll ci 3 trillions war na toll ci trillion dollars maanaam junney milliards de dollars ci activité daf ko fay am moom nag mu ngi juddoo Miami mais li ci yéeme mooy papa ji dañ ko exilé woon Cuba mu ñëw fa moom kon maanaam du origine foofu sax moom li mu wax nag mooy beneen point bi mu teg mooy fële ci Venezuela mooy nekkuwaayu ñi nga xam ne dañuy supporter Palestine ñi nga xam ne dañoo am haine jëmale ko ci États-Unis ak ñi nga xam dañuy supporter Iran ak ñi nga xam ne dañuy supporter Hamas ñoo ñëpp seeni activité ñu ngi koy wéyal foofu moom loolu la wax mooy seen baram kon loolu war na tax tamit ñu jéem a songu kii di Venezuela mu waxaatin ne Nicolás Maduro mi nga xam ne moom moo jiite Venezuela moom day jox Iran ñoom Hamas di ko jox Iran di ko jox Nord Corée di ko jox dëkk bii di Nicaragua loolu la wax beneen bi lim ci tegaat moo di cartel bii di cartel of the sun nga xam ne moom lañ jiiñ ne moom mooy dugal drogue bi foofu ci États-Unis Nicolás Maduro moo ko jiite cartel of the sun nag ñu ngi ko commencé woon wax ci année 90 yi le slogan boobu génnoon maanaam expression boobu it li taxoon mooy ay militaire yoo xam ne dañ daan dimbale États-Unis ñuy collaborer di leen dimbale ci xeexum drogue bi moo taxoon nga xam ne kii bi daf daan am benn jant bu daan nekk ci kii bi nuñ koy waxeeti seen logo yi léegi nag amatul sax loolu existeetul cartel of the sun boobu existeetul mooy ñoom ci lañ nar a dëgg te loolu waa CIA ñoo leen ko tuddee woon ci lañ nar a dëgg pour jéem a dem tuumaal leen na ñoom ñooy xeex ñooy jàppale nit ñi ci drogue wala ñoom ñooy rawale drogue bi di ko dugal ci États-Unis mais cartel boobu amatul yooyu yëpp da cee am léegi nag ndaw si moom lii moo ciy gis-gisam nuñ koy waxeeti président Dominique bi dem na fa pour jéem a maanaam Hegseth dem na fa
pour ñu jox ko jaww ji pour mu mën a def ay opération wéyal ko foofu ci Caribbean bi li ci yéeme nag mooy opération boo xam ne dañ ko nar a def pour ay cartelu drogue certes cartel drogue yi amul foofu cartel drogue bi ñuy wax donc existé wul ñaar drogue bi nga xam ne moom lañ dessiné woon na moom mooy jóge Venezuela di ñëw États-Unis di yàq ñii di doomu Amérique comme ñoom niñ ko waxee drogue boobu existé wul foofa rapport yi nga xam ne fiite na te CIA def ko firee na ne maanaam kii boobu drogue boobu moom amul Venezuela beneen bi ci des uni dafa ne liy jógee ci Caribbean bi ci drogue di dugg ci àdduna bi 5% rek lañ ci mën a wax ne jógee na jaar na Venezuela dafa jaar sax produire wuñ ko fa te itamit duwul ne Nicolas Maduro dafa laale ci loolu. Sonia Dahamani bu Tunisie moom lañ jox International Press Freedom Awards 2025 moom nag mu ngi ci prison bi autorité tunisien yi ñoo ko jàpp. aleykum salaam madame Seydi ziar naa la. autorité tunisien yi ñoo ko jàpp ci teg ko ay kii yu bëri nag ay inculpation yu bëri journaliste la avocat la chroniqueur politique la di ko def ci ay scène ak ay rajo yu bëri ci Tunisie di ko am fit nag am engagement aussi ñu ngi ko jàpp ci 2024 bi bokk na ci yiñ ko tëjee gum inculpation yu bëri te bu ci nekk nag àtte boppam lañ ko nar a def donc biñ ko njëkk a dóor ci wàllum racisme bi nga xam ne jiiñoon na ko gouvernement bu Tunisie mooy jamono jooju nga xam ne président wu Tunisie bi dafa gëmloo woon population bu Tunisie na leen étranger yi ñoo tax mënu leen am liggéey ñoo tax dëkk bi dëgër daa mel ni ñëpp a ngi koy fàttale ko ba ay ivoirien ak yeneen nationalité yu bëri nga xam ne ay nit yu ñuul la dajoon ci yu métti yaakaar naa sax amoon na ay sénégalais yu fa nekkoon ginnaaw bi loolu amee daf leen taxé de racisme ak manquement ci capacité wu politique migratoire la jiiñoon autorité tunisien yi ñu jàppoon ko léegi nag daanaka boo xoolee 3 mois yi jot dinañ ko gàll benn inculpation bu ci mujj nga xam ne tegoon nañ ko fan yi rek ci septembre yaakaar naa 30 septembre bi nee nañ boo moytul dina ci am risque yoo xam ne peut-être dina ko mën a yóbbu ba 20 ans de prison moom Dahamani donc bi nga xamee ne nag committee to protect journalist mooy association boobu ñoom doon nañ joxe seen International Press Freedom Awards ñoom maanaam International Freedom Awards bi presse bi doon joxe ba fa bokk ci ñiñ tànn du moom rek nag mais moom bokk na ci ñi nga xam ne tànn nañ leen féetale leen ci raaye yooyu moom nag ca prison ba ci comme niñ ko waxee association de presse yëpp ci àdduna bi nag ak droit de l'homme yëpp ñu ngi wax pour ñu libérer ko am na beneen Chinois boo xam ne it bokk na ci boo xam ne moom it biñ ko jàppeek léegi mu ngi bëgg a yàgg moom it libéré wuñ ko ba léegi waaw waaye daal ñu xam ne Sonia moom mu ngi ci kaso gi te peut-être boobu moytuwul dina dund lu mat nuñ koy waxeeti 20 ans wala lu ko ëpp ci prison bi du xale nag waaye soo moytul daal li des ci dundam wala bu génnee ci prison bi dana fekk mu nekk mag dëgg waaw loolu daal lañ ciy ragal. dëkk yooyu yëpp nag ay pro américain lañ ay Pérou dëkk yooyu yëpp Israël ak Amérique ñooy seeni dëkk xam nga États-Unis Iran daf leen di espionner ñoom xam nañ ko de moo tax mu ne ñi nga xam ne ay américain lañ maanaam ñi nga xam ne dañoo am haine ci Amérique ñu mel ni Hamas ñu mel ni Iran ñu mel ni Hezbollah ñu ngi foofu di def seen activité foofu ci Venezuela ñoom xam nañ ko su nga Amérique dugg ci Venezuela sax wóorut ci moom
maanaam boo moytul guerre Iran lay doon ak Amérique guerre par procuration. waaw Mohamed loolu kay laa lay wax na la daanaka bagage am yi yëpp dana ko delloowaat ñëw toogaat ndax fu na ni ñëmut a attaqué ndax fu na ni bis boo attaqué xeexut ak beneen sa waay la Russie si nag Iran lay xeexal xeexut ak beneen sa waay laa de gi nga réew ay république dominicaine yi duñu tus ay Panama yi am doole sax waaw salaamaaleykum rahmatulah bomb bi nga xam ne bomb bukke la day dem fa sori si suuf Iran da kaa récupéré di ko copier di ko defaraat léegi nag bomb américain la américain moo ko defar man damaa xamul ne ban dëkk la ko Iran récupéré mun naa nekk bomb ba nekkoon Liban ba Israël dooloon Liban wante Amérique daal sàkku nañ si Iran na ko nañ delloo ñu ko wante fan la Iran war a jëlee bomb bi moom a jàpp mooy anti bouquet boo Amérique moo ko fabriqué léegi Iran da kaa récupéré pour copier ko bomb bi mu ngi tudd XBU 57A waaye fu waxuñu nag fan la ko Iran récupéré si ban dëkk. en tout cas xam naa ne yaa ngi fàttaliku waaye Iran ji nga xamante ni mooy président assemblée bi nga xamante ni dafa bëggoon a jëw Liban ñu koy menacé ñu ñëw wàcc fa ak hélico fàtte nga loolu wala yaakaar naa ginnaaw bu ñu faatee Assad Nasrullah la forcing boobu mu defoon yaa ngi koy fàttaliku Amérique day ci caaxaan dong la Amérique maanaam gis nga Amérique mooy saraxe boppam quoi te dara waralu ko ñaan quoi soxor dong nga ko waral waaw waa ji ñi naa ay dafa kii nii fan rek la ñuy def yàlla xam na ko boo amul sens dernière information yi ndax maa gisaat ñu commencé waat xam nga di gën a accéléré waat seen violence yi ñuy def ci immigrants yi quoi te loolu déclaration bi seen gouvernement bi def loolu la ci jublu quoi boo defee xend bi daan ne ah comme nag affaire yi mi ngi demee nii nañ maandu nañ leen bàyyeeg ñoom loolu lañ soxla de. daanaka Amérique dina attaqué de dafa pareegul rek dafa am yu mu bëgg a diñ ba pare mais bàyyi Amérique alal moo koy yóbbu foofu du daara pétrole la boo xam ne bëri na bëgg na ko accaparer te tey bu ko accaparer woon pétrole boobu noonu maanaam bu guerru Ukraine bi avancé daf koy arranger parce que dafay mun a jaay pétrole adduna bi. konoon nu guerre bi gën a jàllee mu gën koo arrangé loolu moo tax waaye loolu mënu ko seetaan maanaam États-Unis comme dëmm ci pétrole ak or mu yàgg lenn dana fexe ba élection am fa ñu ut kuñ labajal mu gañe ko loolu moom mun nañ ko waaw parce que am nañ média yi am nañ pexe mi caay gang bi wala beneen bi jéem a fay nit ku dëkk biir Venezuela mu dóor waa ji balu bopp mu faatu ñu organiser ut kuñ fa teg mu continuer liñ bëgg mais États-Unis moom fi léegi jotul ci pétrole boobu du bàyyi. waaw Mohamed gi nga Venezuela gi nga missile bi la monté na République Dominicana na ko si ça pareste para agredir nosotros país no tenemos piedra mu ne bis boo alee sa réew mooy base boobu mu nar a jox Amérique ñun tamit yor nañu ay xeer loolu la ko wax ñun yor nañu ay xeer missile bii la ko wax sa missile Iran la Iran moo fabriqué missile bii gis nga missile bi bis bu ko dóoree République Dominicaine moom yorul défense aérienne moom yoru ko dana dugg ba xar sax dana fa yàq lu bare geeru jàmbur kenn du si say geeru jàmbur da ngay bàyyi ñay geer ko wante ñaari ñay yuy geer yooni xaj de seen nekkut na ba République Dominicaine na ci génn yoonam nekku kilifa gii di Pape Léo di kilifa abbe yi ci àdduna bi yëpp àgg na fële ca Turquie ca Ankara am visite bu mu fay def
ginnaaw bi mu amee invitation wu président bii di Recep Tayyip Erdogan war na fa def visite ñetti fan war fa visiter ay sites religieux yu bëri moom nag am na délégation bu am solo bu mu àndal boo xam ne ànd na ak lu ay kilifa abbé en même temps ànd na ak lu tolloog 70 journalistes yu mu àndal war na visiter fële ca Ankara Istanbul ak Iznik war na dem seeti kii di Moustapha Kamal war na ziyaare ji foofu war na it dem ci complexe bi nii nga xam ne fa la war a dajeeg Turquie muy kii président Turquie bi muy complexe présidentiel bi ñu waxtaanee mbirum Moyen-Orient mbirum relation Turquie ak Vatican en même temps war fa waxtaanee mbirum Palestine bu ñu fa jógee war nañ def conférence de presse boo xam ne ñoom ñaar ñëpp ñoo koy teewee ci àjjuma ji it war na visiter ji barabu catholique bi tudd Saint-Esprit cathédrale war na fa dem ca Istanbul war na dem tamit ci kër sœur français yi nga xam ne nekk nañ foofu bu fa jógee war na jël hélicoptère dem fële ca Iznik def visite religieuse foofu noonu ci samedi ji war na dem fu ñuy wax Sultanahmet mosquée bu jógee foofu war na defaat dajeeg yeneen orthodoxe yoo xam ne ñu ngi foofu visite samedi boobu mu ngi ko war a jeexalee fële ca Arena Volkswagen mu ngi tëjee nag visite yi ca apostolique cathédrale bu arménien yi bu fi jógee nag mu doog a jël ay jubluwaayam delluwaat fële ca Italie. John Ratcliffe mooy directeur bu CIA nee na waa ji ñu jàpp démb fële ca États-Unis tuumaal ko ne moo faat ñaari garde républicain yi fële ca wetu Maison Blanche tiir yi mu ngi amee woon soriwul dara Maison Blanche bi ndax ñaari immeuble ngay romb rek ak Maison Blanche fële tiir yi amee woon ba ñaari garde national ñàkk ci seen bakkan nee na waa ji liggéey na ak CIA liggéey na it ak force armée bu États-Unis ak yenn ci agence foofu ci États-Unis waa ji nag du doomu États-Unis doomu Afghanistan la waaye ginnaaw bi nga xamee ne échec bi Biden échec wala gouvernement bu États-Unis ci la administration Biden wax ne dañ koy indi Amérique parce que comme daf doon liggéey ak ñoom foofu xëy na ñu bàyyi ko fa wóorul moom moo tax ñu jëlee ko fële ci Afghanistan indi ko moom mu ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Kandahar mu ngi nekk ci suddu Afghanistan dëkk la boo xam ne sax nee nañ Alexandre le Grand moo ko sancoon dëkk bu stratégique et puis économique daf ko am ak agriculture bi dafa dox nee nañu sax taliban yi defoon nañ ko capitale ci 1994 ba 2001 ñoom nag bi ñuy dem di ñibbi fële ci États-Unis lañ ko jël yóbbaale ko moom nag moo def lii après directeur bu CIA moom li mu ci tegaat mooy lan moo tax ñuy permettre yeneen nit yoo xam ne dëkkuñu seen dëkk bi ñëw seen dëkk bi di fa rey seeni doom bay rey seeni nit yoo xam ne ci service su gouvernement bi la ñuy dox parce que ñooñu mérito wuñ ay étranger di leen rey démb tamit bi Donald Trump defee tweet li mu waxoon mooy benn animal moo tiré suñ garde yi waaye terewut moom gaañu na gaañu yu métti. suñ garde corps yi nag yàlla na leen yàlla muccal booba faat gi amagul mais finalement ñoom ñaar faatu nañ mais ki nga xam ne moo def jëf ji faatuwul États-Unis nag ku yebu xaw a tey seen mbir tuuti peut-être sax am na leneen loo xam ne moom lañ ci jublu wala wax juñ bëgg a yëkkati pour def ko ma am ñuñ ci tuumaal parce que bërki démb rek lañ wax ne bëgg nañ kuréel gii di Frères musulmans wala ñi nga xam ne dañuy liggéey ak ñoom ñu désigner leen tuddee leen ay membres terroristes moo xam ñi dëkkee Égypte ñi dëkkee Liban wala ñi dëkkee Jordanie wala ñi dëkkee ci yeneen dëkk yoo xam ne ñu ngi fi pays asiatique yi ak yenn ci nit ñi nga xam ne dañoo inauguré foofu doon ay étranger jógee ci yeneen dëkk kon buñ xëyee wane lii ñoom daal dar na tey daal xam naa ne peut-être mun na nekk dëgg mais mun na nekk it dil. Baay Serigne maa leen di jaare maa ngi nuyu gaay yi na ngeen def waay billaay baax na rek nañ ko nañ leen dem rek wow xam nga dañoo waxoon rek sànni diaboliser sànni léegi nag gis nga ñu ngi wàcc par ndànk
saa waay Amérique Donald Trump moomu doon président ba sax saa waay boo ko xoolee boo ko toppee benn maam wala ñaari maam mu génn Amérique waaw Amérique moom bul sonn mais gis ngeen ñoom seen politique bi may wax toujours rek extrême droite moom lii mooy seen politique ñaare ku def ay erreur balaa ñuy def dara dañuy xool moom fan mooy cosaanam fan la cosaanam bu ñu xoolee cosaanam bu dee Europe la bàyyeekoo la ay cosaanam bokk erreur bi lu mu def mais ki ray seen waa ji ki ko ray bi ne ba xam ni taqewul dara ak arabe yi wala taqewul dara ak musulman yi mais coow loolu waajoo da nga ko déggati ñuy cooc déggatoo waajoo ji di waajoo déggatoo ko mais gis nga fi ne nii waaj yi comme xool nañ dem xool cosaanam ñoo ko maanaam waaj boo demee moo leen gën a doon sax américain mais dañuy dem xooli cosaanam fu ay maamam jógee la ñuy jëkk a xool yi man problème mu extrême droite yi nekk Amérique man loolu moo ma jëkk a jaaxal ci ñoom maanaam képp ku def benn bêtise Amérique ñoom duñu xool nit ki de maanaam yow mi ko def avant tout duñ la xool mais balaa ñu lay xool dañuy xool yow fan la sa cosaan maanaam sa baay wala sa maam fan la jógee ñëw dugg Amérique même bu fekkoon say maam wala say baay moo sañcan Amérique sax dinañ la diaboliser. non xam nga ñoom ñoo ko indi foofu lañ wax Afghanistan la dëkk xam nga loolu démb benn média bu nekk Israël moo ko njëkk a publier mu ne ki ray waa ji jullit la Afghanistan la nekk mooy seen média boobu rek léegi nag tey léegi la Fox News wax ne liggéey na ak CIA liggéey na ak yenn agence yu bari yoo xam ne ci biir Amérique lañ nekk di yëngu ci wàllum renseignement yu demee noonu léegi nag ñoom bi ñuy dellu bi Biden di dellu ñu jël ko yóbbaale ko xëy na dañ doon bañ mu teg leen fitna ak yu demee noonu waaye lu ci munti xew rek xam naa ne programme ak ci biir moom am na programme bu ci nekk boo xam ne waxuñ ko nit ñi Amérique lépp loo gis mu def wala lu mu bëgg a def jaral na ko faat bakkan pour def ko pour mën a légitimité loolu pour mën a def dara même ba ci seen 11 septembre bi ñu bëggoon dugg Afghanistan gëw ma ne seen avion yooyu noonu Ben Laden moo leen tourné ba yàq seen kii yooyu parce que ñaari immeuble yu mel noonu ñu ne ñu ëpp si ña fa daan liggéey ay juif lañ ñu xëy ne maanaam tàkk na ba jeex mais keroog jour boobu muy tàkk amul benn juif boo xam ne xëy si na loolu lañ wax bu dee loolu moo am kon ñoom xamoon nañ leen nar a xewi waaw dañuy tappale rek. Mohamed naa la xamee ñaan xaw ma bu si palaan tegoo rek man gëm naa ne palaan nga si wante bu si tegoo rek fii de lu fi xew gars yi danañ ko wax sa tamit lu naan wa makkaroo makkara wallaahu xayru maakiriin xaw ma nag aaya bi noonu da ngay teg sa pexe suñu borom teg pexe bu ñu teg rek sa suñu borom ànd si du sotti wallaahi asim xam naa ne système bi fi nekk moom seen dara baaxul kenn baaxu si xol yu bon lañ yor kenn baaxu si sax dañoo échec seen échec gi yëpp ñi nga xam ne nii ñoo dugg ci réew mi leen ko bëgg a sippi sax loolu du nekk loolu mu impossible mënta nekk dañuy jéem rek wante dañ bëgg duñ ko am. salaamaaleykum wa rahmatullah. Arabie Saoudi wax na ne bis bu Israël utilisé espace aérien bu Irak Syrie wara bu Arabie Saoudi dana tëj économie diplomatique si wàllu commerce su économie Israël dana ko tëj dootu commerce Israël si wàllu diplôme noonu yow boo toogee ba naan da ngay tëj wàllu diplomatique yow ak Israël nga xam ne ni nekkoo si yoon yow waroo am ak diplomatique Israël bay tëj naan ko bu utiliser ni pour dal si Iran kii Mohamed Salman mi billaay bu ma ko jekkoon waa sunna bi day wax ne waa Israël yi nee na ñoo ngi gën a jënd kër goo xam ne ni ñoo ko moomal seen bopp biir Émirats arabes yi man damaa yaakaar ne Émirats arabes yi Canada day xaru Mohamed bin Salman wax na ne du mës a dugg ci accord nu Abraham fekk Palestine amul état boppam du ci dugg lànk na ba tëdd ci yoon na du ci dugg. Iran bombe bi nga xam ne nii Amérique joxoon na ko Israël pour mu dóor ko ci installation nucléaire Iran yi sa bombe bi tàkkul Iran jël ko jox ko ñi nga xam ne ñooy fabriqué bombe kon bombe bi Amérique utilise ko Israël la ko jox mu utilise ko sa bombe bi explosé wut Iran jël ko moom nar naa bëri bombe
antiwuk Amérique nag moom sàkku na Iran na ko delloo bom bi waaye nag moom xam naa ne moom sàkku googu dong la ci yem na dem jëli ji ko su naa wax na ne Iran année bi li muy yóbbu wàllu matériel ak li muy jël wàllu matériel si Afrique si Burkina Faso daa gën a yokku chiffre yi daa gën a yokku waaw fii sunna bi day wax ne Iran xam na fii F-16 ak F-35 yi nekk xam na civil yi fu ñuy dugg loolu lay wax si journal bi waaw ministre yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk Irak ñooy menacé noonu Émirats arabes yi ak Irak nañu bàyyi jàppale Israël bu ñu bàyyi jàppale Israël danañ bombarder Émirats arabes yi danañ yàq tamit lu toll si nangami milliards de dollars tamit loolu la ministre yi nga xam ne ni ñoo jàppale Iran mooy résultat yi jàppale Iran sañu nekk Irak ñooy menacé seen gouvernement bi ak Émirats arabes yi na buñ bawut di jàppale Israël dina leen bombar waaw kii mooy parlementaire Iran bi muy wax ne résultat bi du li maa xëcc ne nee na réseau bi yëpp la nee na léegi nii rek du yàgg daal danañ jël suñu responsabilité danañu fay ak yooyu da la wax nag waa ji moom xam nañ ne kiñ ko sekkal du ku ñu xaar lu yàgg danañ jël suñu responsabilité fay léegi si réseau bépp résultat yëpp nee na du lima dong de résultat bëri na résultat yi fi nekk ñëpp danañ jël seen responsabilité. soppina bi ziar naa la yow yaay wax maam Donald Trump papaam juddoo Allemagne yaayam juddoo Écosse Donald Trump bu kay du américain waaw du américain de papa jeeg yaay ji yëpp kenn du ci américain waaw même daam bii di wax nii naan dañoo war a songu Venezuela daam boobu moom papa ji lañ exilé woon fële ca Cuba moom loolu moo ko tax a doon américain waaw États-Unis moom ña fa nekk di siis yëpp kenn daanaka kenn du ci américain waaw ña fa nekk di siis nit ñi américains yi pire siisuñu kenn. sande ko ci Abdou Aziz Sall mu jëlee ko ci Confidentiel Afrique nee na président Guinée Bissau bii di Umaro Sissoco Embalo nga xam ne moom lañ coup d'état gars yi ñu ngi koy utal réew mu ñu dem mais amaguñu ko donc dégg naa ne daal démb wala tey ci suba ba tey ci suba oo na ay palais yu bari ci Afrique mais kenn nanguwul ko dalal oote na fële ca Congo Denis Sassou Nguesso mu woo Denis Sassou Nguesso woo na président bu Sénégal ay heure mais président bu Sénégal nangul jël téléphone am lañ wax am na nag source yu wax ne jot na directeur de cabinet bu président bu Sénégal Marito Niane bañ waxtaan ci waaye li wér daal mooy Denis Sassou Nguesso mujjee na ñaan Alassane Ouattara pour mu téyel a gum ko foofu ci Côte d'Ivoire ba ñuy amee ban président bu ko nangoo dalal ci réewam loolu la ñu wax ba Alassane Ouattara yebal na avion spécial ak ànd ak équipe ñu dem Guinée Bissau bëgg ko jëli foofu pour yóbbu ko fële ca Côte d'Ivoire mu nekk gum fa ba muy amee foo xam ne fa lay am exil politique ci Afrique waaw gars yi moom boo xasee ñàkk doo bëri xarit gi kay na nga nekk ci kaw nguur gi rek moo tax kuy nekk ci nguur ku nekk walaay xamal li ngay def lu mu. Mouhamadou maa ngi lay nuyu Mouhamadou déet waaye yow loolu moom ëpp naa def ni duñu woo doomu ndayam nga xam war na ko mën a dalal Sénégal nga doomu ndayam bi yoon wax naa da ko non billahi Afrique yàlla na yàlla taxawuñu yàlla na yàlla dolli ñoo taxaw yàlla dolli ñoo dimbali billahi Afrique bëgg nañ nguur sawaay bëgg nañ nguur maanaam daal bu nguur taxawee moom dignité zéro waaw li ñu ko yóbbee nag du daara lu dul ak jubadi waaw jubadi kase bañ a yem ci li nga xamante ni moom lañ lay fay waaw yow imagine yow ku doon nekk ca àll ba di kajoor sawaay di bay ñàmbe gerte ak kii xëy sawaay boo ko récolté daanaka li nga ci am bu baree ba bari du passé 2 millions wala bu ko matee sax ca la yem nga xëy ñu woola ne la kat sëñ bi da ngaa war a dem ca pale ba nga dem xool téye dossier yi dem liir xool gis solde mi lay fay ñaata la
nga xool sa arrière boo wax dëgg yàlla boo dee gor pire di nga war a yem ci liñ lay fay mais Afrique duñ ko def Afrique que la kañ gën a jële ci baadoo la jox ko réew ma moo gën a toloxal réew ma yàlla xam na ko man maa ngi doon kaas système u Amérique bii muy def nii nga xamante ni maanaam ñaare c'est très rare mu fay fal pauvre c'est très rare nag muy fal pauvre système boobu maa ngi ko doon kii mais dama daan wax naan lii discrimination la mais boo xoolee da ngay xool ba ci biir mais système boobu moo tane sax si suñu Afrique gii quoi yàlla xam na ko te daal Afrique daal mi ngi noonu daal ñun daal sëñ bi nabi doomu ndeyam ñi moo ko jël de laa la mbaalo essay ku ko jël am problème xam nga marionnette ngay wax rek dafa am si ñoo xam ne ay marionnette lañ surtout am na fu seen ñàkk di toll ñu yaakaar ne bu ñu accès ci pouvoir képp ku bokk ci seen deret rek dafa war a am te loolu pour mu mën a nekk dafay jël temps rek da ngay daal di doon marionnette tubaab bi parce que yow li la ñor mooy bu ngeen fi jógee ba sët yi képp ku mos a bokk ci yéen du ñàkkati te loolu nag yàlla mooy ki ko war a désigner loolu mooy yàq yenn saa yi mais xam nga yow rek ñu lay fay weer bu dee 4 wala 5 millions rek ci àdduna boo faatoo li ngay fayeku war a ëpp loolu ba nga fiy jógee ku mu doyul dara mënul la doy ndax mun nga ci pare sa njaboot mun nga leen jàngal mun nga leen ci investiral ñu topp yeneen sax ba génn ci lu jëm ci politique waaye déedéet waaw foofu la leen tubaab yi mënee soo wàccee lépp lu aju si say garde corps ak say dëkki nag yëpp état bee koy res ba nga pare yow pare nga ci jaaxle ci courant ci ndox ci lekk ci yére lépp pare nga ci loolu ku ko yàlla wàcceel sa àdduna boo ko gëmee di ko jaamu rek yow yaa ngi ajana waaw yaa ngi ajana bu ndaw. salaamaaleykum wa rahmatulah jamono axbar na esa sama fadal Dramé Amérique dañu tappale mais dañoo mukkul ay tappale nag dañoo ay siyaar isa sama def dañoo mukkul tappale dañoo mënul lu ñu tappale parce que réew bu fekkente ne yow nekk pétrole bi mu jox daa bari ba nga am ci soxla nga ni war naa mat ñaata million la junni milliards de dollars xaw ma nu ma ko waxee noonu après nga koy tuumaal jaay drogue c'est-à-dire que ni ñaar yi dañoo féewlu daal alal ji mu yor ci pétrole yow am nga ci soxla li mu yor ci pétrole am nga ci soxla bokk na ci réew yi nga xam ne ñoo ëpp pétrole ci àdduna bi ni ko sa premier sa pétrole nga am ci soxla ba say entreprise jëm am ci soxla muy alal joo xam ne alal jooju moo yaakaar di drogue di am alal loolu moo ëpp alal drogue après nga da ngay attaquer réew moom parce que drogue lay jaay am ñaar yi xoolal yi tappale te ñu bari ci ñoom ci biir américains yi wax nañ ni ñoom dañoo soxla pétrole bi nekk biir réew si la léegi c'est àdduna bi daal dafa xorom ba nga xam ne Amérique dañoo bëgg tappale mais mënuñu tax bëggul tappale yow kay waroo woon a tudd pétrole waroo woon a wax pétrole da ngaa wax drogue rek waaye yow am nga intérêt ba noppi yow nangu ngaa woo président pour négocier ak moom sax mu signé le contrat yi nangam ak nangam nangu nga loolu moo lànk ah parce que Chine ma nga fa am fa am investi fa 100 milliards de dollars xuma ah yeneen réew ñu nga fa investir fa ci wàllu pétrole ah loolu nga bëgg a nangu kay waxal li xew rek alal jooju nit dina ko yor ba noppi saa di trafic drogue. waaw Mohamed man damaa xamul lan mooy ndeyam sax nga nekk président sa réew nga wàcc rek génn réew mi loolu Afrique dong ngay def amul benn réew bu dul Afrique dong laa ko gisee nga nekk président ñu daaneel la si suur bi nga génn réew mi loolu moom Afrique dong koy def du réewu tubaab. waa sunna bi day wax ne Iran moo ngi activé ne Kar Massa sa frontière Irak bi lu jege Irak bi ay avion MiG-29 la bu Iran moom mooy def nii avion bi di ko wëralee si frontière. waa sant yàlla noonu dong lay def ne moom yaakaar naa ne moom doon sa réew ba doon président nga wàcc wala toog sa réew daw génn réew mi nga xam ne nii Afrique jubunun man la xam naa ne Macky Sall moom buñ si jotoon moom dana baax trop. yàlla moom koy junne milliards d' activité économique la wax loolu est ce que du par année bi junne milliards de dollars trillion dafa bari dëkk boobu alal kese fa nekk
c'est que nañ ko bàyyil mu stable rek li nga wax kay mooy li yenu maana naka la dëkk mun a amee activité économique bu toll noonu ba pare mu ëpp xaalis foofu drogue nga ne jaay nga koy tuumaal jaay drogue maa réew mi dafa bëri yu mu boole ay banaana ak yii rek liñ ciy bay suuf si moo nangu macha allah suuf si ñu yor dafa nangu d'une façon boo xam ne suuf su ko nangoo jafe na léegi nag kooku il faut nga wut président bu la favorable boo xoolee fi mu toll ñoom ci àdduna bi yëpp noonu lañ defa siin gii nga xam ne dañ ko daan sonal di ko xuppee Taïwan pour le moment nii dañ ko utal benn Japon boo xam ne moo nekk ci wetam léegi nga xam ne ka fa nekk day sës rëkk ci Trump di doon doomu Trump di doon léppam doonte kilifa lay doon ci Japon noonu lañ ko dajalee àdduna yëpp noonu lañ ko bëgg a defee mu jëm bàyyi sëriñ loolu jubadi la nga boo jubul beneen bi ci topp it lu ci ëpp waa ji ki nga remplacé moo lay ragal comme kaaw yaay jàmme baro moo waxoon na dem yooyu da ciy am dañuy yaakaar ne da ngay tegi pexe quoi mooy institution yu dëgërul ci réew rek Afrique institution yi ñoo dëgërul bii di Chine wane waat nañ seen mer lool jëmee ko ci dëkk bii di Japon ginnaaw bi nga xamee ne premier ministre du Japon waxoon na ne fan yële ci parlement ba ne bu fekkee Chine yëkkati na ay ngànnaayam wala mu jéem a jublu ji ci Taïwan Japon dina réagir ak arme biñ ko waxee nag naqari woon na Chine trop ba tax na sax démb président bu Chine waxtaan na ci ak Donald Trump lu mat 30 minutes yoo xam ne ci leen doon wax ci naqarlu bi nga xam ne naqarlu na ko parce que Chine dafa gëm ne moom war na mën a jël Taïwan moomale ko ci boppam ndax dafa jàpp ne Taïwan ci boppam la ci Chine la bokk mun na ko yore démocratiquement di ko gouverner Japon nag moom itam dafa bañ loolu léegi nag bi loolu amee gannaaw bi ñu waxtaanee ba pare Donald Trump oo na kii di premier ministre Japon bu bees bi Takeshi nga xam ne moom bi mu ñëwee dafa mel ni dafa jëlaat Japon jëmale ko ci beneen tournure ndax Japon dafa bokkoon ci ay réglam du guerre mais moom bi mu ñëwee ba léegi dafa nekkaat ci yooyu dafa mel ni sax dafa am benn atu bu Trump am foofu parce que Trump daf daan wax ne day jéem a jàppale Taïwan pour mu moom boppam waaye bi loolu xewee ba léegi moom dafa jël Japon tayle ko Chine nga xam ne ñoom ñaar ñooy jotee moom mu nekk ci diggante bi di wax kon am na atu bu mu jékkoo foofu Chine booy xool donc bi loolu amee mu au premier ministre bu Japon wax ko ne ko mu volume down quoi maanaam mu wàññi li muy wax te mu génn ci wax yooyu nga xam ne mun na ko wax ba mën a jur problème ci diggante Chine ak Japon mu war a jógee ci dëkk bi di Taïwan mu wax ndaw si na ko mu wàññi mu moytu loolu ginnaaw bu loolu amee nag yenn ci ay officiers ak autorités yi nekk Japon naqarul lañ mbir mi parce que nee nañ Donald Trump dafa désengagé wu trop ci jéem a jàppale Taïwan ci lu mu moom boppam Donald Trump daf ci désengagé wu parce que ni mu waxee nii bokkul ak position bi nga xam ne moom la amoon bu njëkk boo li ci ginnaaw loolu nag mooy dëkk bii di États-Unis dafa waxtaan ak Chine ci ay accords yoo xam ne Chine daf ko nangu kon liñ doon wax ne Donald Trump peut-être am na benn atu boo xam ne am na ko ci Chine loolu mun na ci feeñ États-Unis dañuy bay dëkk buy bay la di am soja di am lii ñuy wax ñebbe di sàmm itam buñ seetloo fan yee ci ginnaaw dëkk bii di Argentine bi mu soxlaa foofu alal secrétaire bi nga xam ne mooy wàllum agriculture daf na ko woon ñoom waruñu dimbale Argentine parce que point bi nga xam ne fa la Argentine toll bu ko ci États-Unis génnee daf koy concurrencer parce que daf koy concurrencer ci mbay di ko concurrencer ci càmm léegi nag Donald Trump comme moom dafay prôner ay affaire sàmm ak agriculture moom dafa bokk ci yi nga xam ne moom lay jàppale moom ci biir États-Unis maanaam daf ko naw daf koy defal promotion bëgg na buñ bàyyee ba pare loolu nga xam ne ñoom bàyyi nañ ko ñu mun ko jaay te pour ñu mun ko jaay Chine dafa bokk ci ñi nga xam ne mun na leen ci dimbale léegi nag ñu waxtaanee woon ci mu ne ko dinaa ci jënd ay tonnes ci soja te ñu fàttali yi ne Chine moo doon premier client ci wàllum mboq mi nga xam ne États-Unis da koy bay ci àdduna
en même temps ak ci wàllum saamu yu demee ni yàpp ak yooyu xam ne Siin dafay liggéey ci corne bopp ak yu bëri léegi nag ci waxtaan boobu lañ waxtaan ba juboo ci waaw ay sources it nee nañu waxtaan wi sax ci wàllu woowu lañ ko gënoon a wéer parce que Donald Trump daf ko proposé na ko da nga jand bi ngeen di jand ci Zosa bi dafa yéex te dañ bëgg nga finaliser ci ay millions wu tonnes yoo xam ne nii war nga ko mën a jand fii ci États-Unis mu jëm ci Siin loolu it d'accord nañ ci ba pare loolu nag la gars yi wax ne intérêt boobu États-Unis am ci Siin moo tax fu mu toll nii mu commencé désengagé wu ci jàppale gi nga xam ne mu ngi ko doon jéem a jàppale ca dëkk bee di Taïwan pour mu am doole moo tax yenn ci ay nit yu nekk ci Japon di ko naqarlu